Omba du ko dakk ci aduna ndax ñaari ndana nay dajé ba paré bolé ko combat déclenchement la tay double moteur ngi ni yaangi ni ñu ngi ni tok waaw feul ngi tok non dama bëgg nga wax askan bi wala nga wax réew mi lan moy sa problème ak double moteur ba lamb ji waru mëna taxaw parce que double waru la mëna bañ tay waru mëna bañ double la tagué mommi double moteur dama bëgg nga bay sa téléphone s'il te plaît combat ci mommi la tagué xam nga néna combat ci yow la tagué parce que man wo won nañ ma néma biñu ñëw amé dem sécurité double moteur la bay luma wax ku ñëw baxna képp ko parce que champion la comme ni nga wax sax daana juk ful di juk Dakar mo doon borom côté midi man xam man soxoruma kenn mbeur la ndaran la xeyna at yi mu genn comme li wax rek ay xet quelque tolof tolof ñewna dal ci kawam mais téw ko nek ndaran parce que comme li wax lambu da am ñonté am nañ chance ni andal top wu ñeuf victoire ak défaite comme ni nga waxé ba tay ji Medina gëm nañ ko fimu dëkk rebeus moy borom d'accord jaru tag mané biñ mako laye dama yeen mom ci mom la dess té ba tay ji may waxé ci mom la dess do moteur ci yow la yakone ci yow la tagué combat non xam nga man tay ji mo am lo am dund mo tok ci plateau du ci débat wala mo ci wax comprendre nga parce que aussi tamit chaque jour limay wax rek lamb ci ay promoteur lay taxawé ci ay négociation comprendre nga ñu promoteur wo wuñ la man chaque jour promoteur wo ma ci ndigal wala bo wo nañ ma ci mo wo nañ ma ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen d'accord mais xam nga tay sama combat ak ndigal waxtaan wax deug ci la ci man lay dépendre pour mëna mom ñu bëre mom champion la daanal la ci lamb la ko fekk mais dafa am lo xam tane moy li wax chaque jour ak chance la mbiru yalla la man am na ñoo xam ci lamb lañ ma fekk tay ñoo ma raw comme ni ñuy wax raw quoi am na ñoo xam ci lamb la lañ fekk tay juuni man ma lañ raw comprendre kon am na lo xam tane aussi tamit buñ toogé aussi tamit di waxtaan waxtaan ci l'essentiel rek pour man loolu mo upp solo mais bu ma la déggee dafa mel ni yow da nga xeb ndigal non xeb ndawel bu ma ko xeb ndigal wo ko xeb ci la koy xeb su duma ko ëpp moo ko du si dara laa ko mën a xeb xawma dara lu ma koy mais xam nga lamb dafa am yoon comprendre nga tay jii nii bu fekkente ni man 13 combat laa def am 10 victoires 3 défaites laa am man benn mbër moo mos a laalal sama ngemb suuf muy mujja yow ñaata combat nga am Fara Diop merci beaucoup ñaata victoire 11 victoires ah mais yéen war ngeen mën a bëri ah ba bëri xam nga Adou la wax Adou ma ko tegal 2 défaites man ma def at 2 ans yi ñu génn ba bokk si booy gën a espoir am si 4 combats xuma 50 si benn défaite waaw nga taxaw naan ay ndigal damay neex dama man mii lay neex mbeur mo woné ci pax mi yaag na ci mi yam mo len dal deux défaites ko fi nan c'est ça dit man ma xol ki ma neex ma beure ak mom mais pas mom ma xol liko neex man ma xol lima neex wax ko koy waxtane xam na lolu sa bop ngay na ak say xey man dapp na xébel waru fi am da estaba tolé man champion mais nak père mom mi sax day nax bopam balé bare balé ñom ñañu jallo beuf 5 combat xuma 4 am ci ben defé muy wëss jamba te boy wo jox awasam du ko lek waxon nako néna dar nga më do beuré parce que man rek may baba bien su tiaxan diéré kuñ ma tégal ma jël la wo jamba depuis daw ba légui mo dan mais la reine amna amna bébé salo bébé sa sa tay mu jël parce que xamna né adversaire mu ko du ma tangom si lambo mais morom ben mom du ko jël du ma ta dég ci yoy may jël nak ndigal do ngui koy jël kon du ma ta taw final mom lay neex man lay neex ma dama bëgg ya du ma ta gën waxtaan ñun ñu taxaw neutre may avancé mom dafa taxaw mako fek lim wax lo ci wala mo romo ko jël keneen ki lim wax yeen tax yeen sax xam nga li muy wax ni ay wax la yo xam na amul luma ci tondu quoi ma lutax non amul luma ci tondu deug yaa mom dafa am ko tek neena nga am ñaari defet waaw mom mu daan neena ko tan man ci coin la jugg ak modja ana ba ba ana ba katara wa non xama tay moy limay wax sax yu rek xama tay mais coin ak modja coin ak modja rawuñu armé de gis nga tay dama neena ci coin ak modja la jugg wa gis nga dama lay wax ben affaire tay ji ñun suñu lamb dépendre ci ay ci adversaire yi nga xamne tay ñom lañuy bëreel de comprendre ñun suñu lamb dépendre ci adversaire yi ñuy bëreel de xam ci suñu lamb ci lan la défendre tay ji ñun buñu daané rek amna pa bu sori buñuy tek ci lamb yaay deug parce que fiñu bokk la quoi dama na la pole man 2015 la dugg ci lamb yaay deug man fin 2015 la dugg ci lamb xëna wax ju moy bëri ciowli moy bëri ni rek comprendre nga moy waral sax yenn débat Fara Diop jaajeuf mais man duma tok ci ben plateau musuma tok ci ben plateau nan jox la mo di wala nangam ak nangam comprendre nga man dépassé na niveau bobu dama né man sama combat la wax fi muy taxaw ci ay plateau wala dara comprendre nga promoteur ñoy taxawal lamb ok ñom ñoy woté wax la mu arranger la nga jël mais man dépassé na fu may togué ci ay plateau di waranté wala may débat ci yenn awma jël bobu non dég nga du ngeen tek téléphone ngeen concentré ngir yalla pour mu yomb sama gaay ñu ñu ki way da xam na vi ñu ko ba ba wala pour mu yob il faut promoteur bi aussi xol digënté ñaari adversaire yi parce que communication dafa am solo ci lamb
tay déggal li leen digal wax mom xamal na leen ni la mais xama des fois xeb gi ngui koy xeb wa deglu mom mom dafa am fum la rawé ci bir lamb ji gis nga des fois communication limuy yakh mom limuy defar dedet wa non si des fois amna communication am day yakh mom defar wa ci nara non amna mais xam nga ñun nekkun ci plateau jang ñew ci tian ci lamb lañ nek ndax fa le moteur bu xamal sama combat jaru jël ay millions ci la ka fay deug la ngeen waxa nek ci négociation sam la combat yu ko arrangé bi mako waxe dana ma du ci dal mom mo le choisir même pas man deug la mo meune double moteur ma parce que xamna ñewal nga fi jittu ma fi ñew man bima ñewé da fek nga ñew fi ba dem meune double moteur gaay ñoko ah wala pourtant combat bu lay double paré na wax nañ la yow yaay xol ba xam arrangé na wala arrangé wu la ku ne nga ci droit xamé wala ngay wax atté sa bop ya taxaw fi légui carrément wax na yaay xol bu la arrangé wala bala non non dégo ré man lima arrangé wax na ko mo la cité yow wa dag may delu mo la man am na dem la choisir mama ko waxati mu leer am na dem la bëgg bëreel mako ñaan sans pour bëreel mais mo ko ba jankale bu parce que am na dem da fay def ci ñet ari momit lu bëri mbeur mak deful mo tax mëna waxal jëm ci limi fi to dafa bëreel mom bëreel mom ci bëreel ci walaay dépendre bëreel gesson da ngay deug mom ñi muy wax ni ñom la laaj ñoo ñepp buñu seen mo atté sama combat ak ñom waaw mom ñi muy laaj barki sayyiduna mohammed ñoo ñoon ñepp taxaw na ni la la ñuy wo baay nan ko jox ma diiw ya deug mo do xam amna yenn wax yo xam dal buñ toge fi di waxat nañu wax mais buñ la joxone avance ni gal di ngi ko jël wala yow bu ko bëre ni gal non man awu mot avance bu may delo wala bu may resité mais dama na lolou andu wuñ fi dañ fi ñew pour débat pour waxtaan mais waxtaan dama dama la jël avance wa deglu ma rek non dama bëgg luñuy waxtaan lepp luñuy débat fi ñu tagu ci cadre deug baña tok ci plateau wala dara tax ngay wax lu la neex wala ngay wax lo xamanteni li comme naka non moy comme limuy wax xam nga bu toge fi di wax nan ay mom momay may sax walay beur ak man nangam man bo toge fi di war ak wa demi walay wax ak may deglu nak bo toge fi doul manuma la deglu wa dem parce que da ngay wax la ngay parce que bo toge fi ya to fi ne yow lay dépendre beureug yi man du dépendre ci yow promoteur mo koy bëgg sax ya ko ñëko fi commencé ba doul dafa islam mo fi deful wa mais yow man musuma taxaw laaj la te yow taxaw nga laaj barke sayidina mohammed ba ndjay soal sama combat yow te même man suma bëgg dama lay laaj même man suma bëgg dama lay laaj wa taxaw nga laaj parce que sama mama laaj eh sama sama laaj suma la bëgg mais mbeur nga la pam ndjay tay kay ni wax man duma bëreet ku deful dansi la laaj ko la mais nak bu ñu rek mo nga wax ma raté sa bop yeen ba da ngay yobbu seen bop niveau bo xamne ku la laaj japp nga ne mo raw ci lamb laaj la taxul nga raw ma ci lamb combat jaadu la combat bu jankal la di 50-50 te buñu deflanté di nga xamne 50 nga am voilà non yow légui rek yoyu ak buñu bu ngeen deflanté mo xamne 50 rek la fa lolou agguñ ba dama ne ko ma bolé say 50 dem jëm bolé sama 50 yobbu buñu 100 mom da taxaw wax ay waxam dama ne ko mom ñemul taxaw wat ni mom taxawul laaj mom ni doko raw diko laaj dañu waxtan ni doko raw diko laaj yaay deug dañu waxtan ni doko raw diko laaj wala deug am den mom mu ngi ankay da ngay raw ni mo raw gaay ñom ama bal bi len laaj ay mo laaj ama lo ñu laaj non ankay laaj na satiès laaj na ñepp c'est un double lamb ya ko waxat lamb dafa tuxu non et puis kon lis zar ko la resu taxaw kon zar ko du beure gonay wa lamb jugé na fofu légui nak xam nga luñ doon xaar lu amateur doon xaar li neexul mais amateur yi combat bi lañ bëgg gaay nenañ digël double mëno bañ digël commentaire lo lañ wax nenañ double mëno bañ digël combat la nenañ combat la dé digël dafa mel yeen déggul li mëna lox ré pel yow xam nga bu baax ay diw mën nga bañ diw wala mënuma bañ diw lolou andu wuñu fi amna lo xamanteni avant ñu mais combat mu na taxé fi du bu lox lolou ci lamb lañuy waxtan xamala mo tax man la bu lox lolou wa avant ñu axe bi lu bari yow umpula wa dañu wax deug quoi avant ñu tok plateau amna lu bari lu am lo xamanteni yow umpula deug la kon amna yene débat yo xamanteni pour man amul sens mais mu ngeen waxante fi avance bi genn non deug lu ma rek bo gisé man la amna yene débat yo xamanteni bo déggé man la amna yene débat yo xamanteni amul sens ma magalé wa parce que damay parce que tay man pour non dañ ko deuglu dafa am sama combat man fi sama combat tollu bude ci ko def baye ndjay amna lu bari lo xamanteni meun la ci baña umpu yow ndax ci baye ngay liggey deug la am deet meun na ma umpit wa voilà te bo top invité ma fi wala nga bo ma fi new dama wo ne meun digal ak nangam ak nangam ñaara beur fi lañ fi wo bëgg leen bolé ak ay mbeur plateau ñu bañ wa bari na yaay deug bang ma wo est ce que da nga deug meun la nuy wala nangam non man kuma wo day ñew wa do deug lu mo wax la samay xarit ngeen man mom kuma wo mu wi wa dama ne ko wo day ñew deug la mais amna ñom bo leen bëgge bolé yeen adversaire plateau duñ ko nangu gis nañ ko ba tay deug la yaay deug ba fa wax mais tay mon suma teubé teub nga woma invité ma plateau mo ko sa téléphone bi ngir ñëmi yaa ma ci yaa ngi dégg da nga xamni am ñaakul amna écho yo dégg amna écho yo xamanteni yow am xam nga ci dara dëgg la yaa ngi dégg kon soxlawul ñu ñëw tok fi ni di wax ay cadre ki ñëmé na diw wala ragal na diw wala paré diw paré yow amul chance waxna aussi départ dama la wax ben wax dama ne la lamb dafa tollu fo xamanteni liggéey la dañ ci ñëw pour liggéey amuñu temps bo xamanteni dañ ko ci perdre wala dañ ko fi d'accord téga fofu sa baram légui ñu ñëw ci match dëgg la dégg gaay né combat facile nga jël manam combat bu yomb nga jël nenañ bi nga jëlé combat bi
da nga japp ne jokkel noy neex la mo da nga jël ko pour défarat sa yoon lan mo la bo rek jokkel ak lutax nga jël ko wa lolou de waxu gaay la rek xam nga man yow mom ken dula netali sama palme rew wa fima jaar sama premier combat ma ngi ci 12 combat bo xolé palmarès bi da nga nan kan match kan la jël ñu né match moy favori amul combat yu gëna woow ci combat yi ci sama moro amna sama moro sax dama leen fay jëlé ñu jaar fi baye bëré té bama leen di jël sama génération kenn mënu leen kenn ñëmé wu leen woon jël kon man yaakaar na waruma la yomb sago balde bu may bëré mom gis ngeen ni mu démé ci ndigal mi la joggé mu daan ko bo ma ngi tégalé 9 victoires donc 9 ans daanu suma nekhon xolé lu noy na suma xolé wol noy dama am lu noy non 8 ans yaay dégg 9 ans la to 8 ans la to yaay dégg ma tok daanuma mu ñëlé ma zago balde mu joggé ci défaite kon suma neexoon ma dem xoolé lu gëna noy ma dem jëli loolu bu ma jëlé loolu yalla daf ma sé xagn mu non naan damaay défar sama doon xoolaat du gëna noy ñu né ñang baalu mu feul ma raw ko trop suma neexoon dem di xool leneen ma tourna dem jëli kon man dawuma dara man manam bu dé dëgg rek tax nit ñi di wax ak du koos man dawuma dara mais lutax néna ñu noy lutax ma jël jokkel moy lambañu boole jokkel ci prince la joggé prince daan ko mo joge ci ñang balu ñu jox ko victoire mais c'est normal wala war ñoo bari ñu tegg du bëgg loolu ñu tegg ko mais man bëre rek ma ñor man dara ñor mo lu bari mais avant jokkel ñu la doon proposer lan adversaire wala benen adversaire nga jël ko amuñu adversaire bu ma proposer ok barki alquran jokkel fi taxaw mo jël jokkel mais nañu gis ni 9 ans yi nga xamanteni mom nga tok daanu wulo manam match bobu ak match bi ni ci 2 ans yi xoma 3 ans yi vraiment dafa melni dafa am ben différence ce système beure bi ngay beure par rapport ak jamono yoyu ce condition bi ngay indi wala forme bi ngay indi dafa mel dafa xawa bessé wu lan moy problème bi légui nak motax ñu né lamb sport la am luñu né motax ñu né sport dafa doy war quoi man bamay daan lima don daj bamay daanu ni lima don dajé gëna pire bamay daan lima don daj bama zago balde